asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Line SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel le journaliste Pape Alé Niang moom nag gannaaw ba ñu ko arrêté mu nekkoon en garde à vue foofee sa commissariat central depuis des jours moom Pape Alé nag tey jii dafa waroon jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy le juge du deuxième cabinet di le juge Mamadou Seck. moom Pape Alé nag léegi nii ci xamal nañ ñu ni d'après son avocat di maître Khoureyssi Ba moom Pape Alé nag dañ ko mujjee jox li nga xamante ni moo di mandat de dépôt loolu nag li ko waral mooy dañ koy toppee li nga xamante ni mooy divulgation d'informations non rendues publiques ba noppi di ko toppee li nga xamante ni moo di ay recel de documents administratifs ak militaires waaye ñu teg ci it ni dafa def li nga xamante ni mooy diffusion de fausses nouvelles moom nag Pape Alé article yi ñu ko condamné mooy article 64 bu 370 430 ak 255 bu code pénal lii nag avocat moo ko xamle di maître Khoureyssi Ba moom nag yemu ca rek waaye xamle na ni lii nag juge bi moom amul woon choix ndax kii di substitut du procureur dafa insister ci article 139 bu code de procédure pénale bi nga xamante ni dafay insister à ce que moom Pape Alé dañ ko war a jox li nga xamante ni moo di mandat de dépôt ngir mën koo garder foofee ca prison ba defeere ko définitivement. kon mu mel ni rek Pape Alé gannaaw laam-laamee gi nga xamante ni ñu ngi ko doon laam-laamee ci ay dossiers ci libération ou pas comme juge bi daal ne mujjee décider rek daal di koy jox lii di mandat de dépôt en attendant nag ñuy xam li nga xamante ni mooy jugement définitif. leneen lu yées ci xibaar yi mi ngi ñeel le groupe parlementaire des députés de la coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni dañoo introduire benn demande bi nag demande de déclassification la bu rapport d'enquête bi nga xamante ni gendarmerie nationale moo ko doon amal ñeel ci mbirum capitaine Touré ñoom nag lu tax ñu laaj loolu dañoo jàpp ni gannaaw événement mars yi dafay jàll am 14 morts yu ci am ñu jàpp ni fi ne ni mbir mi war naa gën a leer gannaaw ba mu amee benn document wu gendarmerie boo xam ne fuité na mooy rapport confidentiel bi nga xamante ni Ousmane Sonko doon na ko leeral ñoom nag ñu jàpp ni gannaaw mbir mi yegsi na fii ba rapport bi ñëpp jot nañ ci xam nañ li ci nekk dafa jot na kon ñu déclassifier boobulee rapport nga xamante ne moo ñeel loolee nga xamante ni capitaine Touré mi ngi ko doon doxala foofee ca biir gendarmerie ba waaye ñeel ci dossier Adji Sarr bi tamit ñu déclassifier lépp luy rapport bu ko defee ñu permettre à ce que ñu mën a leeral mbir mi en justice ba ñu xam fu dëgg gi féete ñoom nag député groupe parlementaire Yewwi Askan Wi loolu ñu introduire foofee ci assemblée nationale ngir ñu mën ci lancer benn enquête parlementaire waaye leeral mbir mi ba nga xamante ne ñi di sénégalais dinañ xam fu ñuy féete bu ko defee nag kenn ku ci nekk mën ci édifié wu bu baax a baax a baax leneen lu yées ci xibaar yi mi ngi ñeel l'international footballeur di Sadio Mané moom nag dafa subir benn blessure démb au péroné droit loolu nag mi ngi xew démb ci match bi dox diggante Bayern ak Werder Bremen loolu nag mi ngi xew rek ci ginnaaw bi Sadio Mané daal di amee benn contact ak benn joueur à la 20e minute moom nag ci la sentir ay douleur au niveau de son genou ci lañ ko daal di remplacer gannaaw ga nag Sadio Mané tey jii la waa Bayern daal di def benn communiqué officiel di xam ne Sadio Mané dina raté li nga xamante ne mooy match bii di ñëw di samedi contre Schalke 04 waaye ñoom du tere dinañ ko ne def yeneen examen pour mën a évaluer ba xam moom l'international dina mën a ñëw participer ci coupe du monde bii ñu jëm ci club bu Bayern nag xamle na ni moom mi ngi en contact avec ñi nga xamante ne ñooy staff médical bu Sénégal pour mën a rek daal di xool évolution wu blessure Sadio Mané boobu ndax dina mën a disponible pour coupe du monde bi ou bien il sera forfait loolu nag nar a nekk perte bu rëy pour li nga xamante ne mooy équipe bu Sénégal waaye pour tout le Sénégal ñu koy ñaanal rek mu am un bon rétablissement